juróom-ñaari waxtu jot dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi li ci gën a fës rek te ñu nam ko jukki bokk na ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar bi doon jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi ginnaaw bi waa Yewwi Askan Wi xamle nag ki ëllëg dinañ amal benn manifestation. Amadou Sall moo yoroon seen kàddu di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi ak Modou Diouf. leneen ci ay xibaar juróom-ñeent fukkeel ak ñettu ziar général bi nga xamante ni dañ ko doon amal fële ca Tivaouane Serigne Pape Makhtar Kébé moo jàllale message xalifu général bi di Serigne Babacar Sy Mansour di ngeen dégg ay kàddoom ci biir xibaar yi. yokkute pass yu bis tata yi nag tax ba transporteurs yi ak yenn ci ay clients yi di am ay xiiroo ak ay ŋaayoo. Ibrahima Mansali defal nañu ci ab reportage dinañ ko déglu ci biir xibaar yi mbokk yi lii lépp ab tënk la yaatal gi léegi lay doon. ca Guet Ndar ab nappkat moo fa ñàkk bakkanam ginnaaw ay jàppante seen biir bi ñu demee rek nappi ci yooyu la wax. bu ñu sukkandikoo ci police nationale kenn ki nga xamante nag moo fare woon ci boobule équipe di capitaine ba di I Ndiaye moom nag dafa daal di dóor ci loos ki nga xamante ni moo di am mbeng ginnaaw bi mu tàggoo ak sagoom moom nag dafa daal di rek sóobu ci ndox ma moom I Ndiaye mi la di capitaine ba dafa bëggoon rek daal di nëppal bile mbir waaye yoon mujj na ko teg loxo. ñi nga xamante ni ñoo di élément sapeur pompier ya fale ca diwaanu Saint-Louis mujjee nañu gis rek néewu Ambeng ginnaaw ay saytu ya nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ci weekend bi. ginnaaw ba waa Yewwi Askan Wi xam leen ak den amal benn manifestation niki ëllëg ak benn marche niki ginnaaw ëllëg waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom nag génn nañ niki tey ci suba gi jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. ñoom nag ñu ngi ñaax ndaw ñi rek ngir ñu ànd ak dal to ànd ak seen xel to kenn bañ leen a woo ci fitna. Maître Amadou Sall moo yoroon kàddu bés bi ñu teewlu ko ci micro Modou Diouf ak Aline Badara Ndiaye. opposition boobu nga xam ne bi tey jii seeni problème de justice ñu war a tontu tuuma yu ñu leen teg wa ilaa ñu teggi tuuma wa ilaa ñu layool seen bopp ci tuuma loolu tey dañ seen bëbët yëpp lenn la bañ a tontu li ñu leen woo indi wax ji ak jëf ji ci mbedd mi ñu wax ne loolu. Sénégal gis nañu ne ay pexe yu ñuy def la pexe yooyu ñuy def butul dara ludul ñi yoon woo ba ñu wuyu yoon yëkkati nit ñi dëddale nit ñi am réew dañ ko yore ci jàmm du ci fitna am réew dañ ko yore ci xam-xam am réew dañ ko yore ci li nga xam ne bi ñi bëgg tey ñu tànn leen pour ñu yore réew mi ñu wax réew mi su leen ko joxee fan lañ koy jëmee nan lañ fay demee ak ñan lañ fay demee waaye saaga xarab saaga xaste am réew kenn du ko yoree noonu daanele foofu que constitution wu réew mi moo may sénégalais ku mu mënti doon foo mënti doon lépp loo xam ne bi bëgg nga ko wax nga wax ko képp ku bëgg doxum ñaxtu am nga sañ-sañ doxu ñaxtu képp ku bëgg def meeting am nga sañ-sañu meeting képp ku bëgg marche mën nga marche ku réunion mën nga réunion loolu la charte réew mi wax waaye charte réew mi daf ci yokk ne loolu it nañ koy doxalee ci yoon lay tegu du caageen nga ñëw samp sa micro wax lu la neex def lu la neex ak fam la neexee da ngay yëglu soo yëgloo ba pare ñooñee nga yëgal ñooy xool ndegam jamono bi nga ko bëggee fa nga ko bëggee yoon may na la nga def ko wala doo ko def loolooy république te noonu la république di doxee. maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi yokkute paas yi nga xamante moom lañ nemmeeku ci bis tata yi tax na ba ñàkk a déggoo am ci diggante chauffeur yi ak yenn ci ñi nga xamante ni ñoo di. clients yi ba tax ñoom ñëpp nag di ñaax rek waa AFTU ngir ñu xoolaat boobule mesure ñoom sax ñu ngi ñaax jëwriñ yi ñu dénk wàllu mu dem ak dikk bi ngir mu amal ay waxtaan ci ñu mu gën a gaawee ki nga xamante ni moo di Ibrahima Mansali ak Emmanuel Sarr amal nañ ab reportage ñu seetaan. daanaka amatul njëgu ñaari fukk ci transport urbain fii ci Ndakaaru rawatina bis yi nga xamante ne dañuy daal di affilié wu ci AFTU ci terminus bu Yoff yokkute njëgu transport yooyu le mu daal di jur benn jiixi jaaxa diggante acteurs yi. dañuy am problème c'est parce que maanaam yokk bi
mooy seen problème parce que da nga doon fay fii 200 nga ñëw ñu ne la 250 la client bi du mën a ko maanaam parfois nga gis ku ci jàq otoom wala nangam mais maanaam yokk bi daal man d'accord naa ci parce que li tax ma wax la loolu mooy carburant bi moo metti man daal li ma ci xawut a rafet lu tuuti mooy maanaam paasu 100 francs bi def ci war a des c'est parce que ñun parfois duñu jëbe fii client mu ne rond-point Yoff la jëm boo ko bëggee fay ko 150 day kii. ñun moom lii neexuñu quoi bilaay parce que nguur aussi dafa seetaan sooy seet parce que afti no tëb yokku te yokku si yoon maam dëkk dafa am loi yokku balaa nu koy def dafa état bi da see war a ànd waa afti poliko bi kay di ñuy joxe fii see ñuy joxe ñun pour wax ñu yokku ne affaire yi signature ministère bi new normalement ministre bi dafa war a signé état bi ñu xam ne état bi ànd na si. cherté wu dund gi boole ci yokkute transport gi mu mel ni dunduk client bi le dafay gën di nermelu. waaw normal loolu moom normal ak nit ñi parce que du ñëpp ñoo am xaalis quoi ñu xool ni ñu mën a changer ni ñuy doxalee parce que nii suñ ko continuer moom pays bi du avancer quoi voilà li ñuy fay mooy bëri. sax boo bëggee jënd boutique sax loolu jar 100 francs les 300 lay jar c'est pas normal quoi dëgg bi métti na loolu wax dëgg fa ne yàlla bu yàggee dañuy fayit quoi man léegi. man dama jàpp ne Sénégal pays teranga la ñun ñëpp dañoo war a jàppalante mais da ngay dugg ci biis sax mu manqué 5 francs ñu ne la portée grand ouvert loolu du yoon xëy na man yor naa ko mën naa ko man defal sama bopp mais keneen ki est-ce que yor na ko Sénégal nañ doole ci seen bopp ñu xam ne adduna bi fii affaire u xaalis du dara day jeex. ak mesure yu bees yooyu la opérateurs yi daal di boycotté convention yi ñu xaatimoon ak nguur bu Sénégal doxalin boobule kat mu daal di indi jiixi jaaxa diggante acteurs yi. day doon seen avantage waaw te oto yi tamit transporteur yi tamit jaruñu ko. etu gi tax lañ neexu ñoo xeexee lu ne la ñuy dégg mais jaruñu ko billaahi duy caaxaan. ngir wone seen naqar ci njëgu yu bees yooyu la kat ci wàllum transport mu mel ni clients yi dañuy daal di am solution bu bees. ndaxte ñu bëri ci ñoom ay taxi clando la ñuy faral di jël ministre bi ñu dénk wàllum dem ak dikk bi di Mansour Faye di fàttale ni askanu Sénégal amagul beneen njëgu transport bi ñu yokk légalement. Kenza Buro Oye mi fi nekkoon prix Nobel de la littérature moom nag daal dina génn àdduna niki tey ay atam toll woon rek ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ki fësal bi lay xibaar nag di maison d'édition bi di Condassa ci ab communiqué rek la xamale bi lay xibaar ci seeni kàddu ñoom nag ñu bind ne il est mort de vieillesse aux premières heures du 13 mars japonais bi nekkoon ab icône bu mag a mag ci wàllum progressiste ak anticonformiste bu ñu sukkandikoo ci Figaro Kenza Buro Oye nag nekkoon na benn figure bu mag ci réew bu Japon waaye nag ci àdduna wërngal këpp ndaxte taxawaay bu mag bi mu amoon ngir xeex jàmm ak salaam am ci réew àdduna yépp bokk na ci li nga xamante ni tax na mu nekk benn défenseur de la cause anti-nucléaire et de la constitution pacifique ci boobule réew bu Japon bindkat japonais bi la li ko doon inspiré bokk na ci li nga xamante ni moo di forêt ak nature bi ba tax loolu ràññeeku lool ci ay mbindam yu si mel ni le jeu du siècle MT et l'histoire des merveilles de la forêt bi nga xamante ne nag moo tax mu nekk rang distinction signe reconnaissance internationale ci atum 1994 ba noppi may ko prix Nobel littérature ginnaaw bi nga xamante ni jël na prix Europalia ci atum 1989 niki démb ci dibee ji naka lañ daan amal juróom-ñeent fukkeel ak ñetti ziar général bu Tiwaawan mu nekk benn célébration ba nga xamante ni tarixa tijaaniya bi yëpp daanaka dajaloo nañ ca dëkk bu sell boobu di Tiwaawan ca cérémonie officielle bi fàttali nañ fa bu baax a baax lan la diine tere ak lamu nangu Serigne Pape Makhtar Kébé moo jàllale message wu xarif ba di Serigne Babacar Sy Mansour ñu teewlu ko. maam Cheikh El Hadj Malick dundam yëpp ci jàngale la ko def dem na ba bët yi neexatul mag ñi ne ko dañoo bëggoon nga noppalu njàngale mi mu ne déedéet dama kon bu ëllëgee su ma dajee sama borom mu laaj ma ne ma ñaqu jaam yi nga doon lekk foo ko tegoon ma mën a am lay wu dëkk mat sëkk te doomus gor man te ñàkk mécc man jël naa jàngale muy sama mécc. sëriñ bi nee na ginnaaw bi mu nuyoo ndokkeel njabootu maamam Cheikh Seyd El Hadj Malick radiyallahu anhu sëriñ bi nee na ñu baal ko rek dafa am lu mu jukki woon ci ndénkaane yoo xam ne suñu sëriñ di suñu wasiila di Abul Abbas yi Ahmadu Tijaani Sharif radiyallahu anhu moo ko doon def di ko jëme ci njaboot gi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel ñu daw di wuti yàlla sëriñ bi nee na
ay leetar la yoo xam ne am na yu nekk ci Jawahirul Maani am na yu nekk ci yeneen téere nee na leetar yooyu su ko taalibe bi di jàng lan lay njëkk a yëg dafay yëg ne am na sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne xam na bakkanu doomu aadama an nafsul ammaratu bi suu ak feebar yi mu am ak gàllankoor yi mu am ba tax mu gàllankoor nit ki du àgg ci yàlla sëriñ boo xam ne médecin bu xam bakkan la lépp luy tax ñuy sori seen boroom Cheikhuna Tidiane Chérif radiyallahu anhu wan nañu yoon woo xam ne buñ ca jaaree yàlla danañu ci musal ñu nekk ci kanamu sëriñ boo xam ne modèle la royuwaay la ci wàllu yàlla dafa leeral naka la jaam bi war a jëflanteeg boroomam wala ban yoon la war a jaar wala ban suluk ban conduite la nit ki war a jaar ba am ngërëmal yàlla ba jubóog boroomam bu ne allahumma nee na nit ki yoon wi mu njëkk a jaar pour àgg ci yàlla bu fekkee dafa bëgg àgg ci boroomam te dara du ko gàllankoor bi ci njëkk moo di mu sàmm sori lépp loo xam ne yàlla daf ko xaraamal mu am yum ci lim bi ci njëkk mooy bokkaale ak yàlla bi ci tegu mooy weddi yàlla bi ci tegu mooy faat bakkan boo xam ne bii deful luñ ko war a faate bi ci tegu mooy lu mel ni njabar ak xërëm ak gisaane ak wor ak lekk alal joo xam ne daganu la këpp kees dëng sa ñaari way jur lekk alalu jirim lekk alalu nit ñi te teguloo ko ci dëgg di sàcc loo xam ne bii njaboot gépp a ko bokk ñu dénk la ko nga waroon koo tasaare ci njaboot gi nga ñël ko def ko sa moomeelu bopp yooyu yépp bokk na ci yi nga xam ne yàlla daf ko xaraamal bokk na ci yàlla xaraamal mooy ngay xotti xormay nit ñi di xotti seeni xaq di leen xeeb di leen tooñ di leen doyadal wala ngay reetaan nit wala ngay ñaaw njort ci moom wala nga di ko wan ne ko maa la ëpp daraja maa la ëpp alal waaw am naa cër boo amul bokk naa ci askan woo bokkul wan ko daal ne ko maa la féete kaw wa qat'i rahimi ak dog mbokk wa uquqil walidayni ak dëngi sa ñaari wayjur wa hajril ixwaani ak koo xam ne foo toll yaa ngi tongu nit ñi. Basketball Africa League Bal d'Or samedi bii ñu génn 11 mars te Arena Stadium bu Diamniadio AS Douane daal di lajj jonganteem bu njëkk ak Abidjan Basket Club bi mu doon jonganteel juróom benn poñ rek dox seen diggante score final ba 76-70 lu ñeel ñetteelu saison bi nag fukki club ak ñaar war nañ ci jongante club yooyu nag di Cape Town Tigers bu Afrique du Sud, Ferroviário da Beira bu Mozambique, City Oilers bu Uganda, Seydou Legacy Atlantic Club bu Guinée, Abidjan Basket Club bu Côte d'Ivoire, Stade Malien bu Mali, US Monastir bu Tunisie bi nga xamante ne nii moo champion en titre bi, Rwanda Energy Group bu Rwanda, Petro Luanda bu Angola, Al Ahly bu Égypte ak Kwara Falcon bu Nigeria. Yooyu la fukki équipe ak ñaar ñoo war a jongante ci bi nga xamante ne nii moo di ñetteelu saison bi. ci boobu la saison 2023 nag comme bi ko weesu fanweeri équipe ak juróom-ñett war nañ ci jongante fii ci Dakar Arena li ko dale fukki fan ak benn jàpp ñaar fukki fan ak benn ci weeru mars mu ñeel wàllum conférence Sahara. ca Caire li ko dale ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weerum avril jàpp juróom-benn fan ci weerum mai mu ñeel wàllum conférence du Nil. ñu jeexal ko ca Kigali li ko dalee ñaar fukki fan ak benn jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weerum mai. yooyu le premier tour nag di match de poule yi club bu nekk dina daal di jongante rek lu toll ci juróomi match ñeent ñi nga xamante ne nag ñoo gën a xarañ ci conférence juróom benn équipe bu nekk ñooy daal di qualifié ca final 8 bi nga xamante ne nii moom la ñuy daal di amal. tàggat yaram gaynde yu Sénégal yi nga xamante ne ni seen ay at yées na ñaar fukk ginnaaw bi ñu defee ab jaloore sa réew bu Égypte yegsi nañ ci aéroport militaire international Léopold Sédar Senghor ci ab vol spécial bu leen njiitu réew mi Macky Sall joxoon rek. ndem bu fekkee ñeenti waxtu ci ngoon lañ waxoon rek dinañ fi yegsi ñoom nag dem nañ ba juróom-ñaari waxtu rek ci ngoon ñu soog a atterrir fi nga xamante nii moo di Sénégal waaye nag askan bi génn nañ teertu leen bu baax a baax
ndaw Malick Daaf yile ak staff technique bi ginnaaw bu ñu fa jógee dinañ dem nag ca palais présidentiel njiitu réew mi Macky Sall moo leen fa fas yéene recevoir ngir féliciter leen tatagal leen dinañ ci dikkaat ni mu gën a yaatoo suñu yeneen jotaayu xibaar.